لرب الكريم Mame Thierno Ibra Faty Mbacke ñu gën ko xam ci Mame Thierno Ibra Faty mi ngi gane jamono alxamis le 30 novembre en 1865 fële ci Porokhane way juróom wu góor Mamour Anta Sali Mbacke soxna Faty Issa Diop moo nekkoon way juróom wu jigéen mu nekkoon rakk ci Serigne Touba Mbacke nekkoon loxoom ndey jooram Mame Thierno Ibra Faty Mbacke Serigne Touba Mbacke moo ko yaral boppam muñ la Serigne Touba njëkk a gis ci jëmmam Serigne Touba moo ko commencé alxuraan ginnaaw loolu Serigne Touba daal di koy jox yeneeni Serigne ngir ñu àggaleel ko ci mel ne Serigne Mahmadan Mbacke ginnaaw loolu Serigne Touba moo ko àggaleel njàngalem maanaam Serigne Touba moo ko préparé Mame Thierno Ibra Faty Mbacke bi muy am fukki at ak juróom ci la mokkal alxuraan bi muy am fanweeri at ci la ko Serigne Touba Mbacke dénk njaboot Mame Thierno Ibra Faty Mbacke mu ne man xam naa ci sëriñ bi lu kenn xamul Mame Thierno Ibra Faty Mbacke baykat la woon bëggoon alxuraan la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sanci Daaru Muxti ci atum 1900 ci ndigalu Serigne Touba Mbacke yaatuwaayu Daaru Muxti mi ngi ko xayma ci 40 kilomètres carrés ñeent fukki kilomètres carrés mu sanci fa yeneeni daara yu ci mel ne Sarsara ak Kosa Mame Thierno Ibra Faty Mbacke mu ngi nekkoon ku bëggoon saxaaba yi ba tax na doomam yépp saxaaba yi la ko tuddee ku ci mel ne Serigne Amsatou Mbacke ak Serigne Omar Mbacke Serigne Ousmane Mbacke kooku mooy Mame Thierno borom daaru yàlla nañu ko yàlla fayal